asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki Sénégal nuyu nañu leen siyaare leen ñaanal leen yàlla te di sàkku seen ñaan bu baax a baax di leen jéggalu ci gëj a dugal bi mu gëj a dugal horaire de prière yi di leen ñaanal bu baax nag ci abonné gi ngeen abonné ci chaîne bi te ñu leen wax ñaan ngeen woy di abonné dañuy ñëwaat yéen ci seen horaire de prière seen waxtu julli mu war a commencer le 4 ba le 10 waxtu fajar dañ ko julli 5h43 waxtu suba dañ ko julli 5h58 waxtu tisbaar dañ ko julli 14h15 waxtu takkusaan dañ ko julli 17h00 waxtu timis dañ ko julli 19h24 waxtu gaye dañ ko julli 20h24 ñi leen di ñaan yàlla lépp lu ci waay julli yàlla na ko suñu borom bi nangul ci barke yonent bi jërë ngeen jëf ba benn yoon incha allah ci seen horaire de prière fii lay amee ci Partage Info di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba benn yoon.